auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di wax alhamdulillahi rabbil alamin di wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant yàlla bu baax di am contentement bu baax ci li nga xamante ne tey mooy li nga xamante ne moo ñu fi tax a daje mu nekk loo xamante ne nag benn lam du yëngu di sant ñi nga xamante ne tey ñoom laa bokkaloon liggéey bii ma nekk nii tey ba tey ji ma mën a déplacer ministre de la république loolu noonu damay sant ñi ma doon àndal ñëpp sans exception. monsieur le maire Ngagne Diop dafa dugg si loo xamante ne nii nag moo waraloon jotaay bi mooy li nga xamante ni mooy terrain football kuréel bi terrain football kuréel bi coow li bëri na mais gars yi dañuy naxante rek mais xam nañ li si ne terrain football kuréel bi amul doomu aadama bu ko mën a jël suñuy loxo wala boo koy jël suñuy loxo suñu kaw ngay jaar. léegi nag monsieur le maire Ngagne Diop dañ lay dalal sa xel xam ne vérifié nañ ko léegi domaine national la te président Macky Sall dafa wax ne le temps de l'action kon monsieur le ministre Ismaïla Madior terrain dañ ko bëgg a murer immédiatement loolu mooy acte bi ma lay njëkk a ñaan mooy nañu murer terrain bi coow loolu féete boor loolu sama doléance la. bokk na si li nga xamante ne dina tax sama engagement ak yow dugg ba sës rëg su ma génnee si loolu kunun nawet bi ñu jóge nii métti woon na trop ñu gasoon fi benn bassin rotation ki gasoon amoon na yéene mais jàpp xam nañ ne amoon na yéene mais manul kon nag ñu ngi wax monsieur le ministre nga yeggale ko président Macky Sall moom mi nga xamante ne nii lu mu suma yeggali ka mu yeggaleel ñu ko. bu ñu paree si loolu ñu ñëw si li nga xamante ne nii nag mooy li gën a am importance mooy jàng gox bi yaatu na yaatu goo xamante ne nii dañoo soxla impérativement ñu defaral ñu fi lycée boo xamante ne nii lycée l'excellence lay doon. boo xoolee tey jii ñu ngi jooytu naan amuñu ay ordre de mission extra mais loolu bala muy ñëw am njàng day am ba pare parce que ku jàngul kenn du la teg si poste boo xamante ne poste de responsabilité la. léegi nag loolu bokk na si li nga xamante ne ñun suñu mouvement bi loolu bokk na si suñuy combat ku doon ngalab gi nga xamante ne tey jii def nañ délégation bu mag am nañ fa benn poste de santé boo xamante ne nii bëgg nañ monsieur le ministre nga dugal seen loxo réfectionné ka ba pare ba nga xamante ne nii ñu waa Kunun Ngalab dootuñu traversé fenn di faji ji fenn. bu ñu paree tali bi nga xamante ne nii levé woon nañ ko mu jëm Kunun Ngalab cité enseignant nañ ñu ko defaral loolu bokk na si suñuy tawat yi nga xamante ne ñu ngi koy tawat. bu ñu jógee si loolu xel day fatu madame Ndiaye la Linguère moom mi nga xamante ni day dox si jàppale président Macky Sall am ngant teral mu yebal délégation bu am importance ñëw fii moom tamit ñu ngi koy baral sant ak ngërëm. fi may daanelee nag di wax ne zone des Niayes bi nga xamante ne nii fi lañ ne ndaw ñi ñoo mën a fal président Macky Sall ndaw ñooñu nag il faut que ñoom ñu takku taxaw affronter seen numéro ndaw moo koy lijjanti ndaw moo koy lijjanti tolloo zone des Niayes am na ay ndaw yu mat ndaw biñ siy jiital mooy ki nga xamante ne nii mooy sunu mag sunu xarit Yoro Fall mu ngi fii engagé lool dem fekk monsieur le maire Ngagne Diop nekk dama bëgg ñu jàppale la pour nga fal président Macky Sall 2024 mu siy def liggéey bu mujj ayib. am na keneen ku mu àndal koo xamante ne tey jii ñu ngi ko naan Souleymane ñu gën kaa xam si Gida mu nekk ndaw loo xamante ne nii jàmbaar la mu ngi dox si li nga xamante ne nii mooy liggéeyu président Macky Sall. bu ñu paree nag ñu lim ñi nga xamante ne nii nag ñooy suñuy gaynde dëkk ñu jiital si sama xarit sama doomu ndey ki ñaan Gana Gueye l'infatigable ki nga xamante ne saa bu Kunun taxawee mu taxaw day def li nga xamante ne nii moom la population Kunun bëgg kon tamit monsieur le ministre xam nga lu tax mu mujj si Gana Gueye waxul ne rek Ngagne Diop ñoo bokk mais moom dafa gëm président Macky Sall
kaw ca kanam léppay baax. di wax ne kunun gi pour ñu defar ka kunun pour ñu defar ka dañuy bokk ndey bokk baay pour mën a defar sunu dëkk. monsieur le ministre ordre de mission yi nga xamante ne nii yaa ngi koy jox ci Sénégal waa zone des Niayes dugal leen ci nga boole leen ci pour liggéey bi jëm kanam kon nag fi nga xamante ne nii nag fa laay terminé ku si ne am nga koo xamante ne nii moom la yàlla booleel maa ngi fi seen ki nga xamante ne nii mooy madame Ndiaye directrice CBAO nekk koo xamante ne nii maag moom yàgg nañ lool jaarale ko ci ki nga xamante ne mooy borom këram Mbacke Ndiaye di ko ñaanal yàlla bu baax a baax a baax fi nga xamante ne nag fa laay terminé parce que tamit wax ji nag mu ngi bëgg a bëri mais nag lii am solo yëpp mooy ay yëg-yëg kese la monsieur le ministre doléance bi ma lay mujjee jox nag mooy waa kun soxla nañ Promoville parce que nuñu amuñu woon ku ñu ko xeexal mais ma xamal ne bés ni ki tey waa kunun Mama Silla mii samp na ndëm lépp lu ñu fi xëccoo ji dina xëccoo ji kon loolu na seen xel dal sa soxla léegi nag fi may daanalee di wax ne dama seeti ministre Ismaïla Madior Fall ànd ak ki nga xamante nii mooy madame Mbaye dama dem foofu mu cax ma génn ñi ma àndal ma ne leen nag ab xale laa mais kii li ma cax dégg naa ko de ministre ne ma dóorkat yi bëri nañ de ma ne ko mu ne ma dóorkat yi bëri nañ ñi nga xam ne dañuy wax dañuy oote mbooloo te amuñu mbooloo bëri na mais ministre yaakaar naa ne Massila mi am na mbooloo li nga xamante li ma ci dolli nag mooy ministre di dalal sa xel ne man maa Massila li ma la wax fii yëpp bu ñu ko jéemee saafara wala ñu jéem si dara dinañ fal président Macky Sall 2024 ci bu balaa naaj wee tàng jër ñu fal ka incha allah rabbi loolu noonu li tax ñu koy garanti mooy gisuñu fi kenn koo xamante ne tey jii li fi président Macky Sall def nga ko fi mais ñun nag dañoo yor mouvement bi ñu yor nag dañuy toogaat ak ki nga xamante ne mooy ministre Ismaïla Madior bu gisee ne ñun ñii kat sunu doole ji ñu yor nii soxla na ko ñu toog waxtaan ba juboo ànd ak moom 2024 campagnal président Macky Sall pour fal ko 2024. fi may daanelee nag dañ ne chaque grand homme y a une grande dame derrière lui ma ne chaque grand homme y a une grande dame derrière lui am jëkkëri politicien yombul de. yenn saa yi ma gis ko yow ma ñëw sax yenn saa yi mu fas kanam gi mais nag wax dëgg yàlla xamal ne nag dama nekk doomu kunun war a dox pour bokk si li nga xamante ne ñooy def développement kunun loolu kese la mais jaaruma fenn yow man yow kese laa bëgg. léegi nag fi ñuy terminer nag di sant mbooloo mi yëpp di gërëm ñëpp di wax. guest invité c'est notre invité surprise. merci. Ndiagne kontaan nañu nga ñëw fii à nos côtés. dañoo kontaan nag ndax li nga liggéey ci département bi liggéey ko Bambilor liggéey ko Sénégal te ñëpp mënu la ko témoigner. waa ji wax na sax benn wax ñaar sax laa ci jàpp tey am na ku ne am na garab àjjana. ça c'est un bel hommage. am na beneen hommage nag bu xaw doy waar. nee na dëj bu mu ñëw daf ko ngénte waaye loolu yëpp nag day wane mbaaxam générosité. Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax. di kontaan di nuyu tamit responsable politique yi ma fi fekk yëpp ku lim juum waaye nag bëgg naa ci distinguer notre ami dinaa ñëw ci moom tout à l'heure notre frère nga xam ne moo ñu accueillir fii moo organisé lii yëpp muy notre frère Massila Niang. Massila maa ngi lay nuyu di nuyu d'autres responsables yu ma fi fekk Mariama Sarr maa ngi lay nuyu di rafetlu sa taxawaay dans la paix dans la coalition Benno Bokk Yaakaar aux côtés du président Macky Sall. di nuyu tamit responsable yu ma fi fekk ku
ku mel ne Yoro Fall Yoro maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu sa taxawaay di wax ne tey on a besoin de la mobilisation des jeunes comme toi Yoro gis nañu li nga xamante ni am nga ko comme taxawaay ci politique maa ngi nuyu tamit une grande dame boo xamante ni moom sax mën naa wax ne ci sama délégation la bokk mooy la présidente de Macky d'abord ñun nag dañ naan Macky d'abord Macky ensuite Macky enfin mooy Adja Ndeye Ndiaye madame Mbaye ñu ngi lay nuyu di rafetlu sa taxawaay à nos côtés di rafetlu sa taxawaay ci Tëngéej sa taxawaay ci département bi yëpp ginnaaw nag bi ma nuyoo ñëpp te ku ma fàtte te mu nekk responsable nga baal ma xel mooy fàttu rek te ku lim juum Racine Sy maa ngi lay nuyu mais au-delà de Racine maa ngi nuyu tous les représentants de ADER ani Pape Diamé ñu ngi lay nuyu di nuyu Rama di nuyu Fikou di nuyu Matar Ndoye yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu waaye nag Souleymane ñu ngi lay nuyu waaye yaay une grande dame nag boo xam ne kenn waru koo fàtte ndax dëkkul kunun waaye mu ngi nii taxaw à nos côtés muy la grande madame Ndiaye de yéen madame Ndiaye ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi fi yëkkati tamit kaddu yu am solo sànq wax fi lu am solo ma ci distinguer rek bu baax le jeune Papa Traoré papa mobilisation bi ngay def taxawaay bi nga am loolu la ñuy xaar sur la jeunesse damay faral di wax ne la majorité quasi-totalité des femmes du Sénégal sont avec le président Macky Sall la quasi-totalité des adultes sont avec le président Macky Sall une bonne partie de la jeunesse est avec le président Macky Sall il faut que la quasi-totalité des jeunes soient avec le président Macky Sall te xam naa ne papa ay jeunes yu mel ne yow mun nañu liggéey boobu ma bëggoon donc vraiment au nom de toute la délégation bi ma àndal ne ñu ngi nuyu waa Kunun ñu ngi leen di ziar bi ci topp nag mooy dama bëggoon féliciter sargal delloo njukkal Massila c'est ça la politique li mooy politique souvent day am ñu may woo téléphone di wax non ministre ñun dañu toog quoi parce que ba léegi gisaguñu la donc ñun ñu ngi toog di xaar ay directives loolu du politique politique da ngay organiser wu fi nga nekk sa gox jël initiative dafa jël man ak moom il y a une semaine la ñu daje mu ñëw wax ak man ma xam ne kii du caaxaan comme ni ma ko waxee ma xam ne tam du dóor kat mu dawal programme ma ne ko dinaa ñëw semaine prochaine je suis là loolu mooy politique dama koy wax souvent ñi may àndal non ministre ñu ngi toog di xaar say directives c'est pas ça la politique politique soo nekkee ci quartier da ngay yëngutu ci quartier bi soo nekkee ci commune da ngay yëngutu ci commune soo nekkee liggéeykat milieu bi ngay liggéey da nga fay yëngutu di semer la bonne parole mooy wax li nga xam ne mooy sa conviction wax li président Macky Sall di liggéey ñi nga xamante ne dañuy jóg pour yàq xelu nit ñi nga demaat defaraat xel yi Ndiaye Diop tamit wax na fi lu am solo mooy financement des femmes yi financement des femmes xam ngeen ni fan yii la ministre de la femme Fatou Diané Gueye mi ngi wër département bi pour indil jigéen ñi ay financement te waa Koundoul incha allah duñ leen ci fàtte dina leen financer te au-delà de Fatou Diané am na ñeneen ñoo xamante ni ñu mel ni FONGIP ñu ngi jàppale jigéen ñi ñooñu itam dañ leen indi incha allah ñu jàppale jigéen ñi financer leen waaye nag waxuma ne jigéen ñëpp ay am financement de déedéet dama ne dinañu dugal ay financement fii ci Koundoul su matul sax ñu bari dinañ ci gis seen bopp incha allah le maire Niang Diop tamit wax na fi chargé de mission yi loolu tam lu am solo daanaka sax am nañ fi ay chargé de mission de Koundoul
c'est à Kër Daouda Sarr. Non, même fille. Khadi As. De Koungkoul. Ah, ok. Voilà, c'est ça. Cité enseignant. Ah, am nañ fi déjà ay chargé de mission. Parce que dama bëne woon waa gars yi na département bi yëpp mat dañu am fépp ay chargé de mission. waaye nag dinañ yokkaat. donc kurun amoon na ba pare. non kurun amagul Khadi As fële la dëkk cité enseignant. du kurun de. Ah bon? Non, du kurun cité enseignant la. D'accord. Mbaa ba gisee. kon baax na mais kurun dinañ ci gis seen bopp incha allah. dinañ fi jël ñaari chargé de mission. benn góor ak benn jigéen. loolu nag lañ leen bàyyi après ngeen wax. benn Yoro Fall. incha allah. non ak Kër Ndiaye Lo. Kër Ndiaye Lo tamit incha allah. jërëjëf. ndaxte nag damay faral di wax ne. jërëjëf. nekkuma nag ministre ville de Rufisque déedéet ministre département Rufisque laa nekk. donc lépp lu ñuy def rek dañuy góorgóorlu ba nga xamante ni communes yi nekk ci département bi yëpp dinañ ci gis seen bopp. am na tamit lu am solo loo xam ne tamit war nañ ci waxtaan. Niang dinañ ci waxtaan. Massila dañ ci waxtaan. waaye Mariama Sarr tamit am na ci ay idées yu baax mooy les 5 villages il faut ñu waxtaan tamit nan la ñu mën a def ba nga xamante ni dañu corriger les inconvénients du découpage. Voilà. donc Massila. oui. Massila sa liggéey rafet na. maa ngi lay remercier di profiter wala aussi de rendre hommage à ta grande dame. comme ni nga ko waxee derrière chaque grand homme il y a une grande dame. madame rendre hommage à madame. di la wax nag ne taxawaay bi nga am nii continuer ko bul taxaw Yoro taxawaayu Massila bii taxaw leen ko. jàpp naa ne Yoro soo taxawee. Massila taxaw. Massila taxaw. madame Sarr Mariama taxaw. madame Dia Mariama Sarr taxaw. monsieur le maire Dieng Diop ñëw. Souleymane jàpp ci. man góoma ni fii am na ku ñu fii mën a gañ. opposition bi fii amuñu fi. su élection amee lu tax ñuy gañee mooy ñun ci suñu bopp ñooy tas. gaa ñi gañee mais opposition amu fi. fii parti au pouvoir moo fi nekk. fii président Macky Sall moo fi ëpp nit. ñun nag li président Macky Sall liggéey Sénégal liggéey ko Tëngéej moo tax ñu jóg takku taxaw ne dañ koy jàppale. incha allah mu nekkaat suñu candidat au niveau de l'APR nekkaat le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar la grande majorité présidentielle ñu fal ko mu nekkaat président de la République du Sénégal le 25 février 2024 continuer liggéeyam bu rafet bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey Sénégal. maa ngi leen di sant di leen gërëm asalaamualeykum.